Ousmane Sonko kaddu yim si yëkkati tey jii nag kenn ku bokk si jàngu bi ñu koy woowee abbé André Latyr Ndiaye moo daal di génne ab bataaxal jagleel ko Ousmane Sonko di ko wax li nga xam ne nag moom la xalaat si kaddu yi ngi muy yëkkati woon fan yi ñu génni bataaxal bi ñu dellu si ak Salimata Aw. ci bataaxal bi abbé André Latyr Ndiaye dafa woo kii di jëwriñ gu njëkk gi di Ousmane Sonko mu defaraat toogaayam ki la bëgg moo lay wax dëgg noonee la ko tàmbalee yokku ci ni àndal ak yar te ngay wax boo xamante ni kàddu gi ñu wodd ko déclaration de guerre sax dafa war a am kàddu gu yar yu ko muur abbé André Latyr Ndiaye yokku ci ni seytaane sax tiitaluma kon nag lan moo tax may ragal kaala école privée catholique bi dafay yaraate ci wàllum respecter sa moroom bëgg ko wante itam jàmm ak ubbeeku ci wàllum xel ba tey ci bataaxal bi kii bokk ci clergé catholique bi di fàttali premier ministre ni ko dañ laa fal ngir nga taxaw xeex dundu gu seer gi ndóol gi wante itam ndaw yi amul liggéey wante lu jëm ci wàllum suñu boroom wàcce nañ la ko mu yokk ci ni nit balaa ngaa digile cangaay dangay sangu ba pare rawatina nag lu jëm ci wàllum moral ak diine yenn làmmiñ yenn loxo ak yenn pantalon dañu leen a jéggal ñuy wax ci lu jëm ci xeexal suñu boroom abbé André Latyr Ndiaye jeexalee di ñaax Ousmane Sonko ni ko bàyyil di gaaw a wax te di wax kàddu yoo xamante ni day yee fitna ndax loolee itam boo ko soppiwul ci sa jikko moo la nar a réeral loolee di kàddu ba tey abbé André Latyr Ndiaye